waaw mais Eli xam nga Sénégal dafa mel ni dafa am ñu war a wax dëgg ak ñoo xam ne waruñu leen a wax dëgg te réew doxewul noonu nag gis nga cadre boobu manoon Ousmane Sonko man taxawaay boobu mu am taxawaay bu ko raw sax laay am taxawaay bu ko raw a raw laay am ndax gis nga Eli fii nag yàlla moo fi nekk te Ousmane Sonko loolu la gëm boo gisee Ousmane Sonko naka rey xeexal ak gars yi loolu tax ndax moom dafay sóoraale yàlla ci lu baree bari te dafa jàppati me ne diini bi mu nekk daf ko wax na ko soo waree bañ ak bu ñu la waree noot da ngay lànk ci loolu Ousmane Sonko nekk moo tax gis nga fi mu nekk fi mu toll moom xalaatam ak ñii seen xalaat dafa am différence bu mag a mag léegi gis nga mbirum charte yooyu buñ ko ñoom Ousmane Sonko signé woon man bu ko signé woon si laay jàppee ne Ousmane Sonko nag ndekkee nit ku waaye di la nag xam nga lu tax man bu may signé charte damay xam kan laa koy signéal te du ma signé benn charte ci réew moo xam ne institution yaa ngi fi loi yaa ngi fi nga war koo respecté woo ko may signé ak yow ay charte du ma ko def tey du ma ko def ëllëg Macky Sall xaaruñu ko ci muy signé ay charte ndax tey Ousmane Sonko ba signé woon charte Macky Sall suba convoqué kenn ku bokk ci opposition bi di leen jaay doole wala defi mbir soo taxawee ne da ngay résister wala nga taxaw ne da ngay woote rassemblement ñu ne la da nga charte bi nga signé woon jalgati nga ko te yow fekk Macky moom ma ngay def ay mbir xam nga Macky mën naa bañ a dóoree ba pare di def loo xam ne dóor la sax moo ko tane moo tax ñoom Ousmane Sonko du ñu dugg ci piège boobu di signé ay charte ñu am luñ leen tënk ndax tey ñoo ñuy wax ay charte mais jàpp naa ne Eli moo tax Sénégal man nit ñi jaaxal nañ ma tey man ne ñi nekk ci charte boobu yëpp ñi ma si jot a xam kàddu xalif général des mourides te leen ëpp doole fuuf gën leen a kawe. mais bu leen fàtte ne société civile tamit am na wàll ci charte xaaral non dañ see génn waaw ndax dañ leen wax na leen ci biir charte bi def leen ci liy tere violence am mooy mu teg mbirum ñetteelu mandat ak wéeg moo gi mu teg ko ci suuf léegi ñooñu lànk cadre yi lànk moo tax ñoom noo lànk ñu lànk ba tëdd sa naajoo ñoom tim Eli gis nga fii ci Sénégal bu ñu waxantee dëgg te yàlla tax mooy li ñuy ruumandaat di ko waxtaane mooy Macky Sall wégul suñ kilifa diine yi faaliwul seen kàddu léegi nag kilifa diine yooyu xalif généraux yooyu ak seen kàddu ni mu kawee nga man koo bañ a nga ñàkkal ko fayda mais nan nga mën a amalee fulla ñii nga xamante ne ay cadre lañ Eli te ñoom ñii yor cadre yi ay xalif généraux moo leen yilif yow sa patron bi la yilif ginnaaw kàddoom lañ wégul mais yow employé bi mais nan lañ mën a wégee sa kàddu xam nga président Macky Sall man dama jàpp ne moom xeexam bi mu waroon a ama xeex bi dafay bàyyi xeex bi mu waroon a xeex te ban mooy xeexam mooy xeex bi mu waroon a xeex bi ñu ko falee muy mu fexe ba du tas yaakaaru sénégalais yi fexe ba espoir sax mais Macky Sall dafa tas yaakaar kenn sañatul am nekk ci réew mi di am espoir te réew tax il faut que ndaw ñi am espoir te ndaw ñi ñoo ëpp ci réew mi te boo xoolee dafa mel ni ndaw ñu baree bare jubluwuñu Macky Sall d'accord crise bi ngay wax ne ñoom sax Eli jàpp naa ne war nañu ñoo au moins ñu respecté ñu tuuti jox ñu cër d'accord tey Eli dama leen laaj benn affaire yow fii affaire criminaliser góor jigéen mais xalif général des mourides mais signé na pétition boobu xalif général des tidianes signé na pétition boobu est-ce que tey ñoom seen bëgg-bëgg tey est-ce que kii fi nekk maanaam jox na ko benn dayo bi te pourtant éleveurs yi ñoo xeexoon ne nañoo bëgg ñu def ñu criminaliser ñu vol de bétail jigéen ñi taxaw ne dañoo bëggoon ñu criminaliser ñu viol kilifa diine yi taxaw ne dañoo bëgg ñu criminaliser wàllum góor jigéen ñu lànkal leen ko ba tey